Aujourd'hui, je vais vous raconter une très belle histoire. li baax na de xam nga lu tax comme bëccëgu weeru kool ni nga di wax ay histoire day tax ma xam gis nga histoire yi xam nga la moo tax mu dee. dégg naa kooku da nga wax lan docteur Massamba Gueye la tudd. waaw xam nga ko. xam naa ko moom mooy sol vermier bi moom la bët yi neexul xam naa ko. nee histoire. te moom histoire da nga koy jox saloom. saloom bu ñëwee jox ko saloom. saloom bu ñëwee jox ko saloom moo tax histoire di dee. jërëjëf. loolu la li nga def nii. suba boo fi nekkul yow yaa fi war a nekk te yow boo fi nekkee da nga fi war a nekk ak say njaboot waaye te bëgg naa boo leen di wax benn mbir ñu ne la papa foo dégg li nga leen sama papa moom ko doon wax yal na ko yàlla yërëm. amiin yal na la yàlla yërëm. Modou Massila ak Marila. Modou Massila ak Malila. Modou Massila ay waajur amuñu dara ay néew doole la. Modou Massila. waaw. waaye Marila dafa judd ci kër buur. kër buur. waaw buur bi bëgg ko ba yamalewu ko ak lenn. Marila si rafetaayam si jekkaayam ak fonk bu ko yaayam fonk papaam fonk tax na nit bu ko dugal léppam fa la koy fekk Marila judd na ba am ñaar fukki at tant que mu ta tekk si suuf. len Marila xanaa du foofu saw muy sango moom lépp fa la koy def lu ndee noonu. bu waree am besoin yooyu nga wax dañ koy leem. bëgg néeg waaw daal koy fopp daal koy yóbbu surtout wàlle de mu def li muy def ñu laab ko indiwaat ko mu tëgg koo koy Marila. waaw. Modou Massila ba mu juddoo la ko papaam tëj ci néeg ba mu am ñaar fukki at ak ñaar. moom tamit dañ koy leewu. déedéet moom doomu baadoola la. ba mu yëgee ne am na buur bu leen sonal moom Modou Massila dafa dem kër ñoom Marila dem fekk fa Marila ne ko je t'aime I love you man yow rek laa bëgg. kon xalam kat manqué na fi. salaam. Marila moom lu ko njëkk a jaaxal mooy kër gi kenn mosu fee dugg góor daal di am fi dugg ci këram di ko wax je t'aime te loolu nit xalaatu ko mu daal ni kii laa doon wër góor yàlla bii laa doon wër kii lu baax la koy doon wax I don't care kii mooy I don't care. kon wax loolu. Balla Gaye. mais yow lu tax nga bàyyi sa fenn bu léegi nga bàyyi ma nag waaye ba léegi nga fex ni Modou Massila moo ñëw foofu Balla Gaye lu muy wut foofu. loolu exemple la Balla Gaye moo doon bëri benn mbër di ko wax ni man damaa am doole naan ko I don't care en anglais. xam nga lu ci jotee ak Modou Massila. exemple. xëy na aywa exemple waaw. Marila daal ne cëpp sa lal ba c'est une première fois Marila tànkam laal suuf mu daal di daw akolaat Modou Massila diggante ba mu koy fóon si la papa ji egg si. daal nekk yow yaay kan Modou Massila na ma ko man maay doomu baadoolo ba nga ne woon ñun dag noo xeeb ñun dun dara tekkiwuñu dara man maa ñëw sa kër affronté sa doom nekk sa tem te sa doom bëgg na ma te mënoo si dara yow mii di bàyyee. yow ko la def histoire bi. histoire ku koy nettali du ko fekke daa am ku koy nettali. di fekk wala. déedéet daa am keneen ku ko nettali. di fekk wax. kooku moo koy nettali muy wàcc histoire di wàcc keneen nettali ko muy wàcc keneen nettali ko muy wàcc keneen nettali ko yow yow ko nettali yow. sam papa moo ma gënul yow. sam papa moo ma nettali histoire. c'est yow luy sa problème dama ne la an sa nopp da ngaa war a def nii bu an sa nopp nga naan nii. mu ngi nii day sori. histoire bu la ko nettali. sam papa jeex na. sam papa moo koy nettali am na yum si yokku waaye man gëmuma ko moo tax ma dindi ko nettaliwu ma la loolu. waaw. nit loo gëmul doo ko gëmoo ko. très bien. waaw. Modou Massila. Modou Massila lu ko gën a dugal si Marila mooy Marila dafa mën a togg ceebu jën na ba muy xale lañ ko jàngal togg ceebu jën. Marila yow yaa wax léegi nii ne Marila bu juddoo ba xaw ma ñaata at tànkam bi teg ko ci suuf nga ni Marila moo togg ceebu jën. dindi ceebu jën bàyyi ceebu jën loolu maa ko si yokk dama doon proposé mais baaxul waaw. histoire waaleykum salaam. ñaan waaw. donc après suite bi naa. dafa Ndiaye noo def. tey ñàkk laa soxla dama lay baare. ñàkk. waaw. moo gis sama kanam. ñàkk. da ngaa kontaan. wax nañ corona bi kenn nuy kenn. ak kii kontaan naa woon. moo gis sama kanam. da ngaa kontaan.
xanaa leel. waaw voilà. ak lan. kon naa nga de lan la. fay la ba bëgg a def. yow mi saat na zirik ko sa jamono ji. man naa def wax. yéen ñaar nii xamoo leen. yow xanaa bi nga daan ñëw doxaan ci seen kër. kii dana daal si. ñaŋ sama mbirum doxaan yow bul si dugalaat sa laaj kii yow la seet si na waxtaan ak yow ngeen kecceg ma si seen wax. këcëg amul problème. ay doon kayal. ay doon keer. loolu waxu jàmbur la de bàyyi waxu jàmbur. Allah kay moom moo ko moom maanaam. lii la. teel xëj ba man ma dem. ci sa tanta sama tànn. waaw oui. xam nga jël neex sama baay fi mu demoon keroog. waaw bul ko wax sama baay moo la ko jox neen mbaaw moo la ko jox. sama nijaay moo ko loolu laa koy wax. waaw yow ki ma ko waxee sama baay ma wax dafa tax mu xalaat déedéet juróom sama doom la. doom ji ki nga xam ne maa dem takk ndayam mun ko indi ko fii ba suñu borom weddi kii sama doom la tigi waaw. ku fanaanoo. yéen a ngi leew de. booy waxtaan seen xaritoo. bu génne ma ci yéen a ngi leew nag. moom bu leen fi indi lii. wala seen bopp sax. yow tey bëgguma nga am benn problème bëgguma nga mer bëgguma nga stressé waaw. dama sa tanta nga ne ko sama baay la jox lii ma jox ko. waaw dama koy jox. ñëwaat. yow junni bi da ngay jël pour jox sa genn. chaque jour kii day versé. may liggéey faw ma kii affaire la korite. kii dañ ko koy may. cofe ko ma bëgg moom mu génn dégg naa ko keroog mu koy wax. loolu lañ koy may. dégg naa ko. léegi nag nga yem yéen yaa ngi sa ndoy baax nga naan ne ne fii. kii lu yëg. kii xam nga yolax lan waaw moo ko raw kii moom xoolal léegi dem na sax daa mën a nettali ma bàyyi na ko nag moom buy dox nag bu war a amul lu nekk si xelam lu mu war a nettali bu lombee rek da ngay xam da ngay gis loolu. aw vainqueur xale ma dem si yow. ay na de vainqueur ay na de ajamal ñaan ko waaw dégg naa sama bopp caji woon. sama doom ji yàlla na ko yàlla dafa jàmm déedéet moo ma tee dugg àjjana ngeen ëpp yàlla ne maa ngi ànd ak waaye muñ yi ku jur ñàkk mën ngaa muñ. bilaay mbay kii amul benn problème li nga xamante que nag loo ko wax loolu lay def Modou Massi la. Modou Massi la histoire bu yàgg la moo doon bëggante Massi la Modou Massi la. waaw loolu film la woon du film loolu histoire buur la ak ñi nga xam ni dañoo néew doole. Marila moo nekkoon doomu buur bi. waaw moo rafetoon nii rek te jongo ma tam ange. moo xeesoon nii rek Marila. waaw Marila xam nga ni Modou Massi la mu doon na kaa takk si histoire bi. waaw. Modou Massi la ba ma takkee Marila dafa ñëw kër Marila nekkul dafa ñëw ci Marila si néegu Marila. waaw ne ko defoo lu la neex mais lenn laa xam ni ku ko def di nga jotteeg man muy ku ma gis nga génne sama rangooñu yaay bu boobaa nga xëy mujjee def. yaay Modou Massi la dugg si néegu Marila yee Marila ne ko jógal nga taal añ naaj na Marila taal ci ko may ma sama jàmm laa wax. doom Marila moo tax ci yaay Modou Massi la yaay Modou Massi la nekk yow xanaa xamul kër gi say mool fay indi tëdd indiwu la fi ak a lekk ak a naan mu ne ko man doomu buur laa du ma togg ak baadoola du ma toggal benn baadoola yaay Marila commencé jooy. waaw comment ça va comprendre du ma waxaat. boo joxaleen ma ko foofu benn mbuusi bisaab waay. waay déet waay